Bonjour, assalamu alaikum. maa ngi leen di nuyu di leen sant bienvenue sur ma chaîne Sois Enjoy maa ngi leen di nuyu di leen dalal ci sama vidéo donc tey li ma bëggoon ñu waxtaanee ko moom mooy business en fait comment investir à distance parce que seetlu naa ni immigré yu bëri ñun ñëpp ku ci nekk am nga pexe booy jéem pour mën a investir sa dëkk mais des fois da ngay jànkoonteeg problème yu dul jeex maanaam dóorkatu mato yaa ngi à côté di la xaar boo nekkee à distance des fois c'est pas évident mais nag dafa am yoo xamante ne tamit nit ki yow sa bopp yaa ko war a mën a préparer mentalement ak financièrement ba pare ba nga taxaw ba pare ngay doog a dugg ci investissement yi te en plus bu fekkee ne nekkuloo ci dëkk ba maanaam yaa ngi dund Europe wala États-Unis wala beneen dëkk boo mënti ne mënoo jékki-jékki rek di commencer di investir parce que souvent da ngay perte sa xaalis parce que pourquoi mën nga dem investir ba pare boo dul dem ngay toppatoo sa investissement mën naa boo ko tegul ci loxoy leer mën na suux te la plupart du temps loolu mooy am donc déjà pour commencer damay commencer parce que vidéo bi mooy première partie bi dina nekk partie yu bëri yoo xamante ne dinaa leen wax au fur et à mesure noo xamante ne daal xëy na bu ko nit defee dina la da nga war a mën a mucc daal ci yenn problème yi nga xamante ne moom mooy investissement yi à distance voilà donc en premier fi mu nekk li ma leen bëgg expliquer mooy boo waree investir par exemple bu fekkee ne yow da nga jël décision tey jii nii ne man ka damaa bëgg lu may am sama dëkk maanaam damaa bëgg a investir déjà il faut que nga préparer wu mentalement parce que affaire yi loolu la laaj il faut nga préparer sa bopp mentalement c'est-à-dire nga xalaat bu baax a baax est-ce que yow pare nga dëggantaan pour yëkkati yenn somme yi investir ko parce que nag du souvent ngay investir rek mu daal di rentable tout de suite wala nga investir nga perte ko donc mentalement il faut nga préparer bu baax ak psychologiquement ndax yow tu es prêt à investir ba pare loolu bu xasee ba féetee boor ba pare nga ñëw nag ci partie bi nga xam ne moom mooy partie financière bi parce que nag partie financière bi tamit lu ci am importance la sama gars yi moo xat leen ko encore une fois booy investir maanaam doo jël lépp loo am nga def ko ci benn investissement parce que yow tey ji investissement moom bu fekkee ne doxul fekk yow jël nga sa xaalis perte nga ko ci parce que souvent da ngay leb pour ñëw investir dara garantie ndax dina marché donc boo waree investir ci dara financièrement da ngay préparer nga dugal lii denc la ca des au cas où waaw c'est vrai que am na investissement yoo xam ne moom te obligé nga def xaalis bu bari mais lépp loo gis rek da ngay def ndànk am na investissement yoo xamante il faut nga commencer petit à petit ba ci kanam ba muy jur dara mais mënoo jékki-jékki nga jël xaalis bi nga xamante ne yow moom nga dajale nga am ko yépp voilà am na ñoo xam ne natt lañ fiy teggi am na ñoo xam ne dañuy leb banque am na ñoo xam ne dañ koo dajale sa serré la ceinture nga ñëw def ko ci benn investissement boobu yàlla bu dogalee investissement boobu yàqu na wala doxul wala marché wul nga war a recommencer waat à zéro loolu mooy waral immigré yu bëri dañ fi nekk pendant des années c'est pas parce que investir ñu de mais dañu commencer di investir ci yoo xamante ne investissement à perte laa ko tuddee parce que li nga amoon yëpp def nga ko ci benn investissement boobu marché wul nag nga éternel recommencement en fait ngay def donc financièrement loo importance la il faut se préparer te financièrement comme ni ma koy wax noonu pour nga préparer déjà pour commencer il faut nga xam yow ban xaalis nga bëgg a investir ak fan ngay jëlee xaalis comme ni ma ko waxee léegi nii souvent am na ñoo xam dañuy liggéey bu fin de mois ñu bokk seen natt bu am maanaa ay 300 euros 500 euros def ko de côté natt boobu duré pendant des années genre 5 ans affaire yooyu noonu boo ko teggee mu nekk xaalis bu bari départ la donc lebuloo ko sa xaalis bon leb en quelque sorte leb nga ko parce que natt bi peut-être jeexagul mais bokkul ak banque bi nga xam da ngay dem leb ak ay conditions dinaa ci lay dellu si nii donc pour te dire xaalis boobu noonu boo ko dajalee doo ci bëgg dara lu dul yow nga dem rek investir waaw donc financièrement noonu nga war a préparer mu am beneen partie boo xamante ne tamit ci financièrement boobu noonu mun nga am possibilité comme ni ma ko waxee fii boo amee CDI nga dem ci banque gisanteeg ñoom à une certaine condition ñoom mun nañ la lebal xaalis mais nag xaalis boobu noonu il faut savoir que ne banque moom bu lay lebal bu ne da lay topp banque da lay topp jusqu'au bout boo leen yorelee xaalis da nga leen di fay donc il faut nga calculer dafa mel ni natt rek chaque fin de mois tu es obligé alors que des fois natt fi sax nit ñi war nga mën a natt ngay commencer nit ay njuuj jaay ci kenn xamul mais banque ça se passe pas comme ça boo amee ñoom tuuti problème rek ñu yóbbu la ci yoon donc tu es obligé chaque fin de mois ñu koy dagg ci sa salaire est-ce que tu es prêt pour ñu dagg ci sa salaire pendant 5 ans des fois ou même plus chaque fin de mois yenn somme yi nga di ko rembourser banque mais nag xaalis bi moom c'est présent tout de suite mooy crédit à la consommation yi par exemple boo ko jëlee nga jël ko dem investir mais genre yu mel noonu la li tax nit war cee def très attention moom mooy boo lebee xaalis boobu noonu ba mu ñëw bu ko fi téyee parce que xaalis boobu bu xasee ba dugg ci sa compte mois bi ci topp ñu ngi commencé di la débiter donc yow bu jëlee xaalis nga bàyyi ko ci sa compte noonu lijjantiloo ko def loo ko dara yaa ngi perte parce que yow investir nga ko ñàkk nga ko investir banque bi day jël xaalisam donc en général je conseille aux gens bu nga waree jël crédit consommation yenn somme yi na la leer na sa projet taxaw na ba pare bés bu ñu la joxee xaalis bi rek xel nga rawale xaalis bi mu dem nga commencer sa projet mu taxaw plus nga koy bàyyi ci dëkk bi plus ngay gën a perte
te xaalis yooyu kii la dafa am ay intérêt ci kawam donc yow fexeel xaalis boobu daal di jur ngay bañ a rembourser loo xamante ni lii à perte de daal comme ni ma ko waxee donc financièrement il faut se préparer aussi mu am beneen pàcc aussi boo xamante ne pourquoi pas loolu gars yi yéex na mais ci kaw tamit nit boo ko mënee maanaam chaque fin de mois bu fekkee ne wóolu nga sa bopp mën ngaa denc nga ubbi sa benn compte boo xamante ne bu dee livret A la wala yeneen compte et tout ça mais mu leer la ne chaque fin de mois yow da ngay virer xaalis boobu noonu nga def virement automatique yaa xam 100 euros ngay def 200 euros un peu plus ça dépend ci yow ni nga ko mënee nga fay def xaalis di ko fa def nga ne man kat année bii lii laa bëgg dajale deuxième année nii ainsi de suite boo demee nag ba nga yor sa xaalis boobu noonu ba mu taxaw loolu sa xaalisu bopp la donc amoo ci bor amuloo ci dara nga mën a jël xaalis boobu aussi financièrement parlant préparé wu nga dem investir donc c'est loolu mooy façon yi nga xamante ne mën nga préparé wu financièrement pour nga am départ pour mën a dem investir voilà léegi ma ñëw ci beneen partie boo xamante ne il faut nga xam ban domaine nga bëgg a investir parce que domaine yi nga xamante ne bëri na ci dëkk bi ci Sénégal ci boppam man pour ñu dëkk Sénégal ak Afrique pardon bëri na immobilier élevage agriculture taxi bëri na ay domaines mais nag il faut savoir que ne tant que yaa ngi nekk immigré am na yenn investissement yoo xam ne mënoo ko def à distance il faut éviter ça képp ku ñëw taxaw naa laan bi investissement nangam ak nangam à distance bañal parce que le problème est que soo mënul dem di surveiller dafa am yenn business yoo xamante ne je vais donner des exemples ci yeneen vidéos yu suivant yi mënoo ko investir à distance c'est voué à une perte parce que nekkuloo fa mënuloo ko contrôler dafa am yenn investissement yoo xam ne dafa soxla nit ki nekk fa di ko gérer am investissement yoo xam ne t'as pas besoin d'être sur place mën nga ko piloter à distance yooyu am y a pas de souci donc domaine bi lu am importance la boo jógee ci nga xamante ne lijjanti nga yow mentalement pare nga pour investir financièrement xam nga li nga bëgg investir domaine bi c'est très important bu nit ku nekk ñëw ne la nangam ak nangam boo ci investir dugg na fii génn ça va marcher tout ça il faut nga réfléchir est-ce que tu es prêt à perdre de l'argent il faut beaucoup réfléchir à ça parce que du domaine yëpp la ñuy investir mu réussir du domaine yëpp nga mën a nekk en Europe wala États-Unis nga bëgg a investir au Sénégal di ko piloter à distance mënul nekk c'est pas tous les domaines voilà léegi ma ñëwal leen ci kan ngay confier sa investissement boo demee ba nga xalaat ñetti pàcc yooyu ba pare nga ñëw nag ñeenteel ba nga xalaat bu baax yow sa investissement yaa kan ngeen ko bëgg a def loolu dinaa ko détailler aussi yaa kan a bëgg a investir est-ce que yow da nga bëgg a investir yow dong wala da nga bëgg boole ci sa famille da nga ci bëgg a boole say doom bu fekkee am ngay doom da nga ci bëgg a boole say xarit da nga ci bëgg a boole say mbokk c'est très important pour nga xam pour ëllëg parce que na am na investissement yoo xamante ne boo ko bokkee ak sa famille il peut y avoir des problèmes dinaa leen détailler lépp est-ce que yow tu es prêt yow nga sacrifier yenn xaalis yi jox ko sa xarit pour mu investir ko mun ngeen am problème est-ce que tu es prêt sa doom bi nga sukk jur sax ci boppam nga jox ko yenn investissement yi mun na bañ a marcher di ngeen am problème donc il faut savoir avec qui investir qui confier surtout son investissement pas avec qui investir qui confier son investissement parce que ñun en général nañ bien nekk fii nii naan ah man de sama nijaay beeg sama tonton beeg sama nii sama nangam na attention immigré yu bëri nekk nañ fi confier seen xaalis seen mbokk bu leen proche mu lekk te mujjul fenn du mujj fenn donc il faut réfléchir à ça waaw léegi dernièrement bi moom mooy li ma leen di dama koy résumer rek parce que vidéo bi première partie bi la dinaa ñëwaat encore ci deuxième partie bi donc soo bëggee investir à distance par exemple il faut nga réfléchir bu baax a baax mentalement psychologiquement est-ce que tu es prêt financièrement nan ngay def pour nga am budget pour nga am départ ma ñëw ci troisièmement ban domaine parce que domaine il y a mille et une façons d'investir mais du n'importe quel domaine ngay investir si t'es pas sur place pour le gérer il y a des domaines yoo xamante ne on peut mën nañ ko gérer à distance comme am na domaine yoo xamante ni kenn mënu ko gérer à distance donc il faut faire très attention à ça donc en dernière partie pour ma yemale ko fi vidéo ba ñu gudd parce que ce sera plein de parties en fait bi première partie bi la encore une fois donc qui confier son investissement ñu doog a ñëw nag ci avec qui investir donc sama gars yi maa ngi leen di jaajëfal lu bari gëjoon naa dugal vidéo mais situation oblige dama amul woon jot moo tax mais de toute façon là je suis revenu su ma amee jot incha allah dinaa dugal ay vidéo de plus en plus donc tous mes abonnés qui parlent français je vous ai pas oublié je ferai une vidéo que en français pour vous voilà je suis vraiment désolée mais j'avais besoin de parler vraiment ma langue pour pouvoir bien m'exprimer mais je ferai quand même une vidéo pour les gens yi nga xamante ne vous ne comprenez pas ma langue en fait donc là c'est une série de vidéos que je ferai pour le business, comment investir à distance quand on est en Europe ou aux États-Unis. Donc, merci beaucoup de vos partages, de vos abonnements et à bientôt. Au revoir.